dama tombé si ngay teg maître Moussa Diop muy wax ni Badara Gadiaga nee na ñëpp a rëpp mu ni rafetluwul li tax ñi indemniser victime yi ñi ñu tëjoon prison ñi ci dee maître Moussa Diop bu sañoon rëpp mais ñiy rëpploo gaañi ñoo ko soxlawul maître Moussa Diop nga ne indemnisation bi kenn waru ko def maître Moussa Diop question yiñ la war a laaj yow moo bëri siège APR yaa ko jox Macky Sall ba léegi leerul ci bopp sénégalais yi kenn xamul ci yenn condition nga ko joxe nga waroon koo mën a leeraloo ko li la nakari moo bëri Ousmane Sonko da leen a wax lu leer du dox ci chantage te ki ngay chanteloo muy jàll mooy ki la woo mais moom yàlla dafa dogal ni dafa woowul kenn yaa demoon yaa ñëwaat maître Moussa Diop avocat bi ngay woote sax musuñu gis yow procès boo gañe di wër plateau yi di wax di mbel-mbeli rek nga nekk Kaliphone yow miy wax ni ñoom defuñu fi dara liggéeyuñu waruñu leen a indemniser l'argent du contribuable la bu fekkee ne ay question rek war nañ la ko mën a poser yow tamit Kaliphone pardon ci li ma xam mooy Marème Faye Sall musta xëy fenn musul wax weer présent fenn xaalis bi mu lay may ba barki démb moo ci mujj 2 millions yim la may c'est l'argent du contribuable li ñu sàccoon te reesagul ci lañ la may bi nga nekkee Sénégal di dem ci bureau DG yi ak ministre yi l'argent du contribuable lañ la doon jox Kaliphone yow bu fekkee ne danga ne ñi taal Sénégal ñoom la ñuy indemniser yow ñi taal Sénégal ci nga bokk ndax bi complot bi amee Adji Sarr yaa ko ngemboot nekk ndayam nekk baayam nekk bàjjanam di ko taalal live heure bu ko bëggee kon yow complot bi yaa ngi ci digg ñànk temps bi Kaliphone gis nga ñi la naan demal liggéey yow li ngay am ñoom buñ ko amul duñu liggéey toog mooy dox bu niveau boo xam ne nii laisse tomber Kali tey nga